Maroc boo xoolee fii bari na ay marocain bari na ay ñoo xamante ne ay arabe lan tey bu Maroc gagné mi ngi mel ni Afrique moo gagné. c'est waaw l'Afrique qui gagne. Afrique moo gagné tey ñun nañ leen gën a yokk ñaan parce que ñoom danoo déggoo seen biir rek moo tax ñu gagné. ñi nekk ci seen ginnaaw di leen supporté ak ñi nekk seen dëkk tënk ko ci benn affaire rek moo tax ñu gagné mais Sénégal moom du gagné. ndax ñi ku nekk a ngi wax lii kii di wax lii ñii di wax lii. waaw di ñii di defar muy baax ñii di yàq. te bu fukki nit di gas fukki nit du sul kàmb du bari coolaay bari rek. waaye waa Maroc ñoom wan nañ ni Afrique bennoo mooy doxal réew. léegi nag bennoo boobu noonu buy doxal réew ñoom nan yeneen dëkk Afrique yi nañ ci jànge surtout ma Sénégal. sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci affaire yi naan man maay dugal bii beeg. diw mooy dugal ak ñii nekk foofu muuru. yow léeg-léeg nga gis benn koo xamante ni ci affaire yi lay nekk ci kii bi nu mu tuddee ci réseaux sociaux bi muuru taxaw ci benn garab naan Sénégal day dóor maa la ko wax bu dóorul ma xàcc yow boo xàcceeg boo xàccul li nga doon ñun lu suñu yoon. yow avant ngay doon loolu noonu ñun danoo xam lan. ba pare démb ñoom dañoo génnaat ku ci mel ni Mara Niass di clash yi nga xam ne ñoo di journalistes yi ak influenceurs yi naan ñun comme ñoo leen may doole maanaam ñun ñoo war a jug ci li nga xam ne rek moo di wàllum sëriñ yi. te ñoom képp ku ci jaaxle boo mënoo ci micro yi ngay ñëw ci ngay wax boo bëggee siiw say produit fii nga koy jaarale donc ñun mënuluñu leen lu dul siiwal leen wane leen li nga xam ne rek moom la ñuy def léegi ñoom bu fekkee la ñuy def nag du dëgg la ñoom la concerné donc ñun li ñu war ñu ngi koy def mooy di leen wane ku ci nekk nag yaa ngi def sa liggéey na mu waree te xolo seen YouTube yi dañuy fekk ku toog ci mbedd sax ñu jël ko billaay parce que ki nii fekk ci mbedd mi mën na wax luy jariñ askan wi mais tey ñoom bu ñu fa nekkee ñoom ñi nga xamante ne nee nañ dañoo am xam-xam te mënuñoo wax liy jariñ askan wi kon ñoom ñooy xoolaat seen bopp pas réseaux sociaux voilà ñoom ñooy xoolaat seen bopp parce que tey mënoo toog Sénégal nga ni sénégalais ngay làkk Sénégal ngay làkk Sénégal olof nekk sénégalais sa këyit nekk ay këyitu sénégalais ngay teewal drapeau bi yow di taxaw kii naan même buñ dee dóor Sénégal yow sax jarul ngay wax. jarul nga koy wax. même bu Sénégal di dóor jarul ngay wax. mais buñ la dékk micro rek ngay wax. lu la neex maanaam di fàtte ni. man nit laa. dëgg la voilà da ngay xam ne nit nga te nit dong nga mën a doon boo gaañoo yëg ko boo tëddee nelaw. boo lekkee suur waaye boo naanee màndi. mais boo fi nekkee di wax loo xamante ni suba. wala booy wax kat nga fexe ba benn caméra bañ laa tiim. waaw ndax vaar yaa ngi kii mooy kii nii waa ji kii Zal day vaar Zal de la démb daa vaar ba ma tiit. Zal jëpp lay vaar te man ñi mu vaar ñëpp moo la benn affaire ñi mu vaar ñëpp man gisuma leen woon sax man xam nga yooyu du ma ko seetaan lu bari. ñi mu vaar ñëpp maanaam tey dafa bari ñi doon wax naan Sénégal 1 ñi naan 2 ñi naan nan saraxe 15 ginaaru ordinaire. ñi naan lañ saraxe gileem ñi naan saraxe lu ne vaar na ñëpp. loolu yëpp xamal lan moo ko ëpp solo. nga xam li nga xam booy ñaanal Sénégal nga ñaanal ko ci pet yàlla xam na quoi. mais nga nekk fii di mel ni sëriñ si la ñuy des ndax moom Mara Niass daal dinay génn ni ki démb jàkkaarloog askan wi xam leen ne nag at mi ñuy dugg di atum 2023 incha allah maanaam rek safaan dana bari ci ñi nga xam ne ñoo di influenceur ay oto yu xawee koog lépp tudd na ko moom daal mi ngi prévenir la nga xam ne rek ñëwagul jëmale ko ci influenceur yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. waaw influenceurs yi nan préparé kon jël seen préparation. voilà ñoom est-ce que nekk kon léegi dañoo bëgg a jël seen bopp te ko place yàlla nii tamit ñu koy gëm loolu laa wax ni man damaa yaakaar ne boo nekkee ci àdduna gis loo xam ne sax safaan wala boo mënta def sarax yu koy éviter est-ce que jotul nga bañ a génn di ko parce que loolu tiital nit ki wala nga woon nit ki ni ko defal lii defal laa parce que gis naa naa nga buy ñëw ci yow léegi nag ma wax la benn affaire comme que ñoom léegi ñoom ñooy yàlla garaawul yàlla baax na parce que xam nga yàlla moom daa maandu est-ce que xam nga loolu yàlla maandu na torop yàlla dafa day toog di seetaan moom boo bëggee jël place am dala koy aar nga xool xam ba pare am na ñoo xam ne yàlla da leen di jay da lay wan ni la xaaral ma defal la lii xool yow ban genre nit nga man bu ma leeree ni safaan day am fii ma mën koo dévier damay dévier ko nit ñi bu ma ci fekkee ni looy def ni mën leen fii lii fi naroon am dama koy dévier sama propre responsabilité keneen bu ko déggee dina la ci fekk mais di taxaw mais taxaw ci kii yi ci télé yi naan non safaan dina kii bu safaan di am jarul sax nga koy wax même boo ko xamee jarul nga koy wax wala bu fekkee da nga koy wax fii nii ku safaan war a dal yàlla xam na
ku amul warul am safaan yàlla xam na man moom noonu moom mën na toog foofu noonu muy wax nii rek yàlla ni ko safaan a ngi noonu te amaana la muy prédire sax moom mën na ko fee bañ a fekk yàlla rek a xam na ñaan yàlla daal gudd fan ak weer ñoom bu ñu tëddee dañuy nelaw de ba yandoor laay sa xarit Tons si ba léegi moom mi ngi ci commentaire yi fi nga xam ne rek moom lay suivre à travers Tons maa ngi koy gis jàmbaar la maa ngi koy bëggee Tons moom ñu ngi koy bëggee di bëggee waa kër Amadou Xoot fi muy nekk ak gaayam yi foofu yooyu mbët champion yi nekk foofu ñëpp di bëggee waa koñ boobu aussi sama koñ di leen bëggee waa mbaaru sëñ Saaliw di leen bëggee Tons moom ku baax la Tons Siin ñu ngi lay bëggee waa Tako TV ñu ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm xam naa nag dinañ ko mës a invité incha allah suñ ko invité parce que moom daa mel ne rek spectateur bu fidèle la ci li moom dafa fidèle li waa ji naan fidèle rek moom Tons ñu ngi lay bëggee Tons si ak gars yi mu nekkal ñu ngi leen di bëggee bu baax ak famem tamit ay frère am ñëpp xam naa leen vraiment mais moom sama rakk tamit ñoom ay xarit lan mais ñu ngi lay bëggee di la ñaanal Tako TV tamit mi ngi lay delloo siyaar bu baax a baax a baax yow ñu ngi lay bëggee Tons ayca laay dañuy xale ki nga xam ne rek moo di wàllum people di Wally Ballago Seck moom nag gannaaw ba mu nekkee ca fi nga xam ne moo di ba mu nekkoon Amérique doon fa amal ab tournée moom ak ki nga xam ne moo di Dip ba léegi rek nag seen